Cheikh Ibra Fati ak Serigne Touba diggante boobu nga xam ne ba wëllëre dalee am ci àddina ba tey benn wëllëre ak benn ànd bu mas a jege loolu mësta am ba ko sunu borom ne sana suddu adudaka bi axiika te loolu waxoon nañ ko Seydina Moussa wante Serigne Ibra Fati ak Serigne Touba seen diggante benn diggante musta mel noonu royukaay la dafa gëm Serigne Touba bëgg ko ragal ko doyloo ko musu ko diingat musta werante bi nga xamee ne Serigne bi yëg na ne tubaab yi ñu ngi koy woo te fekk booba ñiy rambaaj ñoo fexe ba convocation yi ñu yónni Serigne bi ñu denc bi ko Serigne bi xel na fee mu ne ko demal laaji ba xam loolu nu mu dem am ci bokk yi ak taalibe yi ñu ko xelal moom maam Thierno ne ko fi nga jëm day Ndar la dañoo doon niti àddina fexe woon ba am col gu rafet boo xam ne dana dëppoom ñoom day baaxoon na ci ndekete Serigne baa ngi koy yëg ci mu toog bi mu lijjantee ne moom maam Thierno bëggut dara waaye fexe na ba àbb bi ko Serigne bi yëgee mu woo ko mu ñëw mu ne ko yëg naa li ngay fexe waaye boo demee sa col gii nga daa nekkee man muy ay sagar boo demee sol ko ci laa def tàggat gi may tàggat tubaab bi te ni ko Serigne Touba waxee woon ba mu àggee moom jéemu te def dara dafa jawale rek kër gouverneur ci bëccëg bi mu àggee mu taxaw ci buntu bi fekk gouverneur une heure jot na muy signé ay courrier volontaire am dafa féete buntu bi mu seen garde bi di waxante ak maam Thierno mu xëccoo mu woo garde bi mu ne ko kooku ku mu ne ko kooku de dafa wax ne mooy rakki Serigne Touba ginnaaw nga xam ne nag ñoom booba mbirum Serigne bi rëy na ci ñoom mu daal di ko ne wutal ko fu mu nekk bu ma gontee woo bi ñu ko wooyee ba mu ñëw yàqkat yi dikk jéem a def lu ne waaye gouverneur def leen ne kii ak sagaram yi mu sol lu mu wax dëgg ndax gisuma lu muy ragalati ci àddina wala lu muy dabooti ci àddina kon lu mu wax dëgg la nga gis li Serigne bi ne woon sagar yi ci laa def tàgg bi bu sol woon ba jekk rek lu mu wax duñ ko gëm mu deseti leneen te loolu des koo war a wax muy soxna Faati Issa diggam ak Sëñ Touba man de li ma xam ci histoire Serigne Touba mooy ki gën a gëm Sëñ Touba ci àddina mooy soxna Faati Issa Diop na mu bëgge Serigne bi na mu jàppe Serigne bi loolu lépp ci ngëm ji laay wax Serigne bi dafa am juróomi at yoo xam ne kenn xamul ci moom dara tubaab yi bind benn lettre def ca ne Serigne bi nekkatul ci àddina yónnee ko maam Mor Diarra fekk booba maam Thierno mi ngi ci Daaru Manaan fi ko Serigne Touba bàyyi sëñ Mor Diarra di bàggante diggante Mbakke ak Daaru Manaan fekk soxna Faati Issa ma nga bi kuyti yi bare mu ñëw ne maam Thierno man nga damaa gis fan yi yëpp ngeen di gisee que bàyyi te man xaw ma li ngeen di wax lu mu doon mu ne ko neexul ba neexul de waaye sa xarit ba sa doom ja moom lañ wax ne moo fi nekk te it neexut a weddi ndax monsieur sutu yóbbu kenn ñoom tubaab yi mu dellu siwaat te it dund gu ne dafa am fu mu yem kon warees naa mën a gëm booba loola waaye ba mu des soxna Faati ñu bari ci kilifa yi ngeen di dégg gëmoon nañu xibaar ba bay tàmbalee sàkk pexe ñii teg nañ seen jë seeni moroom wàññi leen ku ne xalaat li nga xalaat mu ne maam Thierno fii ne gëm nga xibaar bi mu ne ko waaw mu ne ko bett nga ma de sa mag jooju nga xam ne si buru si ko daa dal daf koo dal bis te si buru soosu ci la Serigne Touba taalifoon Matlabu Chifa yi bi muy def Matlabu Chifa yi nit a ne fi wetam muy wax kooku di bind waaye booba Serigne bi tawat ji nekk na ba mënatut a yor xalima ak daal moo tax mu naan wa ashtaki ilayhima min ad-darar qad massani hatta arani muhtadar booba nee na mu ngi ci waaji ginnaaw bi nee na mu wax ma ni ma toggal ma laaxub gerte
soxna Fatou Issa mooy wax bi mu ko defaralee sëriñ bi bi mu ci jëfandikoo amuk dal tane nee na mu ne ma waxal loo bëgg ma defal la ko ma ne ko man bàmmeel laa ragal mu ne ma xanaa su ma la ci dugalalee sama bopp danga ca ñeme mu ne ko waaw déeguma di xoole te moom lu mu wax def ko ñu naan leen génn na addina ngeen di ko gëm waxuñu dëgg mu ne ko te boo ko sakkoo gis ci guddi péeg yi danga ko gis keroog ña fekk jotaay ba wax nañu ne dégg nañu maam Thierno di wax ak sëriñ bi loolay sëriñ Touba nekk Gabon ba ñu gisi 1902 am Daaru Manaan juróom benn weer ñu exilé ko Mauritanie ba 1907 mu soog a dem Thiéyène sëriñ bi soog a yónnee woolu soxna Fatou Issa ba mu déggee woote bi def ne damay faatu ji rek la mu waxoon la bëgg a def bi mu dikkee yàlla dogal la xew sëriñ bi muy dugal boppam toppatoo bi nga xamee ne dugal nañu ko ci biir sëriñ bi dane na ma ñëpp dànd moox soxna si mu ne leen su ngeen séenee ma yëkkati sama loxo ngeen dellu si waat mu def la mu waxoon loolu sa bopp kon nag xibaar bi ñëpp gëm ka ko gëmit moo gën a gëm sëñ Tuba foofu laa ko loolu mooy maam Thierno Birahim sunu maam sunu royukaay ak soxna su tedd soosu di soxna Fatou Issa bi mu ñëw ci Serigne Touba Serigne Touba nag buñ ciy waxtaan duñu waxtaan ci lislaam ñoo ngi waxtaan ci li wuutale Serigne Touba ak ñu fiy dégg waaye la yemale Serigne Touba ñëpp loola duñ ca wax ndax innal muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat wal qanitina wal qanitat wal sadiqina wal sadiqat wal sabirina wal sabirat wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat wal saa'imina wal sa'imat wal hafizina furujahum wal hafizat wa zakirina allaha kathiran wa zakirat Sëriñ Tuubaa nee na lépp lu yàllay santaane te ma di ko defandoo jigéen man du ma yem foofa yooyu ma lim yëpp góor ak jigéen a fi yem te loolay lislaam foofee nag la Sëriñ Tuubaa tàggoo ak nit ñi ñëw ci fi nga xam ne rijaalun loo xam ne bu ko sunu borom di wax danaan rijaalun foofa la Sëriñ Tuubaa ni laa tulhihim tijaratun wala bayun an dikrillah min almuminina rijalun sadaqu ma ahadu llaha alayh almujahiduna fi sabilillah mujahidatun fi sabilillah kenn dëgg dafa am lu jigéen mënut gone mënut foofu fa la Sëriñ Tuubaa tàmbalee di liggéeyal yàlla murid yi itam tànnug yàlla lañu ci biir lislaam ndax jiw ñu ngi koy tànne ci gerte gi ñu xolli waaye buuse dafa ne xar ne fa lu dul sax ne fa lépp ne fa waaye jiw nag jiwu yàlla ci lislaam ñooy murid yi moo tax mu ne man yartadid minkum an diinihi fa sawfa yati llahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbuuna adillatin ala almuminina aizzatin ala alkafirin yujahiduuna fi sabilillah wala yaxaafuuna lawmata laa'im loolu nag li koy maye mooy zalika fadlullahi yutihi man yasha loolu mooy taalibe yi dañuy nit ñu bëgg yàlla yàlla bëgg leen yàlla jaral leen lu ne ñu di ko def te yàlla tax tey buñ ko yujahiduuna fi sabilillah wala yaxaafuuna lawmata laa'im loolu nag li koy maye mooy zalika fadlullahi yutihi man yasha loolu mooy taalibe yi dañuy nit ñu bëgg yàlla yàlla bëgg leen yàlla jaral leen lu ne ñu di ko def te yàlla tax tey duñ ko ragal coow duñ ko ragal mbam ndax murid du ragal coow koy yëg fu coow amee yoon yokk kon loolu mooy Sëriñ Tuubaa loolu mooy taalibe yi ñi nga xam ne nag dañu leen di tudd Sëriñ Tuubaa dañoo war di waxtu wu nekk di ko delloo njukkal am na loo xam ne day xel war na cee dem nga am lépp ba ku ko mën a am day ñëw ñaan la ko yalwaan la ko nga sarax ko ci nga sarax nit mu duy ci ay bàttoom won la gannaaw nga gis muy fees nga fàtt ne yaa ko sarax toppaat ci di ko yalwaanaat ci la nga ko sarax woon
war nañ koy wattandiku. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.